mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki juróot yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen baax si daan Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Fatou Khari moom Cheikh Massamba suñu jotaayu ñaar fan ak juróom ak ñeent ci weeru koor édition 2025 ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV ngeen gis noonu rek café gi mën nañ ne lu ëpp noppi na waaye nag ñuy tàngal li nga xamante ni moo des as néew ngir fas yéene ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di commission yi ngir noonu jëwriñ Serigne Dame Café nekk noonu ci machine bi ginnaaw ba nga xamante ni mi ngi tàngal café gi ngir fas yéene koo jox li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi ngir ñu mën ko yóbbu ci li nga xam ne moo di commission yi waaye ngeen gis noonu mbokki taalibe yi ginnaaw ba nga xamante ne waxtu yu jotee ñëpp dañuy indi seeni siwa ak seeni bidon ngir fas yéene barkeelu ci café gi ngir fas yéene ko yóbbu seeni kër ñu jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi si jàppale li nga xamante ni moo di néew di doole yi waaye ku ne xam ne ne Ahlu Café si njiital suñu yaay soxna Lawa soxna Maguette Sow suñu yaay Mame Boussa Nguer ba ci Serigne Baye Talla Gueye nga xamante ni moom ñoom ñoo féete fi nga xamante ni moo di dagg mburum ak li nga xamante ni moo di diw waaye buñ ko diwoo ba noppi daal di fas yéene koo jébbal ki nga xamante ni moo di jëwriñ Serigne Baye Talla Gueye Serigne Baye Talla Gueye nag moom ku ne xam ne ne jàmbaar la ci liggéey bi di koy dimbale ki nga xam ne moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nga xamante ne buñ ko jébbalee rek day yor lig si fas yéene koo jébbal commission yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fi nga xamante ni moo di kër Serigne Touba gi ngir ñu waajale li nga xamante ni waxtu li nga xamante ni moo di dog bi ñu jaajëfal baax Serigne Talla Gueye ak mboolem commission bi nga xamante ni ñoom la àndal ci liggéey li Serigne Touba bi di ko jàppale ki nga xam ne moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye it ngeen gis teraanga yi am solo yëpp rek ku ne xam ne ne tey ji nag dernier jour bi buñ ne dernier mooy cappaandaw bi nga xamante ni tey jàmbaari Serigne Touba mu aay muy sunu yaay Fat Diagne nga xamante ni kenn la di soldaaru soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye di xaritu li nga xamante ni moo di maam Jaara yi buñ ne maam Jaara yi ku ne xam ne daal soxna Astou Gawane gi nga xamante ni moom la soxna maam Issa Mbacke tuddee ki nga xam ne moo di soxna Astou Gawane yaay Fat Diagne jëwriñ la ci li nga xamante ni moo di donga yi waaye nag di seen xarit di seen soppe ba tax na da leen tuddee invité li nga xamante ni moo di ndogu waaye nag teraanga am solo ñoom ñoo ko tax a jóg ak mbokki taal bi nga xam ne ñooy ndogu si waaye ku ne xam ne nag Ahlu Café Touba yokku ba ñoom tamit ñu ngi nii nga xamante ni mën nañ ne waxtu dog daanaka lu ci bëreetu ñu ngi ci lal yi waaye nag fas yéene amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi ñu jaajëfal baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne dañuy seetaan waaye nag ku ne xam ne soxna maam Jaara Mbàkke mi ngi noonu waaye fekk soxna May Buso jëwriñ Assemble Jannati nga xam ne jëwriñ nañ ci fii nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokku ba suñu yaay fa jaay nekk loolu nga xam ne moo aaye tey ji li nga xam ne moo di ndog bi ci dernier jour bi ñu di ko ñaanal baax taw féexal borom Touba waaye naka noonu nag di sant mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni depuis liggéey ba mu doore ba léegi ñu ngi ànd ak ñun ci site bi nga xamante ne mooy Ahlu Café TV ci seetaan beeg abonné beeg commentaire yi waaye nag di sant ak di gërëm mbokki taalibe yi nga xamante ni dugal nañu seen alal ci li nga xamante ni moo di liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni moom liggéey bi du benn fan du ñaari fan kon ñu ngi si jaajëfal mbokki taalibe yëpp képp nga xam ne sa alal dugg na fi rek wala nga amoon yéen a dugal rek ñu ngi lay ñaanal baax a baax suñu borom defal la tawfeex waaye nag yokk xéewali ba liggéeyal Serigne Touba bi moom kenn du la ci mën waaye naka noonu nag di nga gis noonu maam Jaara yi nekk noonu nga xam te ni tey daara yi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bi nga xam te ne moom la tuddee ki nga xam ne moo di soxna Astou Gawane nga xam ne tey jii maire Fat Diagne ñoom la ñu invité tey ci li nga xamante ni moo di ndogu yi fi nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokku ba waaye nag ñu jaajëfal baax a baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye nag ku ne xam ne ne mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xamante ni moo di lal yi nga xamante ni tey dernier jour bi tey jii la waaye nag ku ne xam ne ne julli bi dafa jub si ba tax na mbokki taalibe yi ñu ëpp ñu ngi ci li nga xamante ni moo di lal yi ngir fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi waaye ngeen sécurité yi waaye ngeen gis na lal yi nga xamante ni moo faree fi nga xamante ni fi la soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba nekk macha allah nga xamante ni gis ngeen image bu am solo bii lépp rek soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café la bindam Serigne Modou Fatou Khari moom Cheikh Massamba di la lion di désert de Sarsara jàmbaari soxna maam Jaara Buso bi jërë ngeen jëf ngeen gis noonu mu fekk soxna Bali waaye nag lal yi nekk noonu waaye di leen wax ne ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen balaq te di leen balaq di ñaan suñu borom wane la waan si jàmm jërë ngeen jëf